لرب الحرب مع المصطفى والله ولي مولد صبري وثقت برب العرب الجود والعرب مع المصطفى والله ولي مولد صبري وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به خدمه لغوي وخاني بسوءه bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yasir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli jërëjëfi sëriñ Saaliw mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di siyaare bu ngeen séenee sunu jëmm ci waxtu wi ñëwati ci émission bu mag bi tudd yaatal en direct ngeen ànd ci ak seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye moom Serigne Saliou tey mu nekk fii ci Guédiawaye TV 72 bisu tey nag ñu fas yéene rotal suñuy kaddu soññati suñu mbokk bopp yi waaye suñu mbokk jullit yi rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal réew mi bu waxtu wi jotee rek xel yi yëpp danay maasee dem ci bis bu màgg bi bis bu tedd bi di bisu Tabaski bis boo xam ne nag mbokk yi bis la boo xam ne benn la ci bis yi ndax feet la gu gën a mag ci feeti lislaam Tabaski nag di sunna su mag di sunna mu hakkada waaye sunna la soo xam ne sunna su far la bu ne su sunna su far la nag dafa am sunna yoo xam ne da leen a ëpp doole lool ci kanam tuuti dañ ci ñëw insha allahu rabbi tey nag ñu fas yéene indi ay tomb soññ suñu bopp soññ suñu mbokki jullit yi ñu xam ne Tabaski dars la boo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla moo ko jox wàcceel ko ngir mu soññ ci mboolem jullit yi ñu gëm ko nangu ko waaye te di ko joxe maanaam di ko jëf heure bu waxtu wi accepté bépp jullit boo xam ne man nga ko nga xam ne sunna la gàllu na ci saw roos nga def ko waaye ñun nag sunu mbokk yi dëkk fii ci waax wi rawatina ñi nekk ci biir Sénégal heure bu Tabaski jotee rek dafa am engagement yu ñu ciy jël yoo xam ne lu ëpp ci la ñuy jël ñàkk a dégg diine la ak ñàkk a jëfe diine ndax kat ginnaaw farata la yàlla teg jàmm bi lu mu attan rek ak lim man waxantuma la ak sunna te doomu aadama bi nag wërta bàyyi farata di def sunna ala kulli xaal rek bu farata teewee da ngay xam ne moo ëpp doole sunna te moo ko man waaye waroo bàyyi farata ja ngir joxe sunna te damay seetlu ci sunu réew mi lu baree bari ci mbokki jullit yi ñu bokk réew mi te sañ leen koo wax heure bu Tabaski jegesee rek da nga leen di gis ñu farlu lool ci sunna ji jox ko yitte ba ay gàllankoor fekk leen ci te warutoon a demee noonu nag ala kulli xaal ci farata ji lañ waroon a veiller xam ne sunu borom moo ko digle te farata foo ko dégg mooy far la force sunna nag foo ko dégg donte ne sunna su far am na te genn sunna ndawut ndax dañ ciy roy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam su demee noonu nag nañ xam ne ala kulli xaal nañu joxe suñuy farata ba mat sëkk la cay topp doo caa topp la preuve lu mel ni bisub Tabaski wala bisub korité Tabaski sax moo ëpp doole korité ndax moo gën a nekk sunna bis yi nga xam ne bisu iid la suñu mbokki jullit ñi da nga leen di gis ñu teel a yeewu lool sol yëre yees peq fas yéene jëwal yi fa ñuy jullee fonk ko lool de am jotug sinap rek dugal ko ci seen i téléphone ak garder ko ngir ay puukarewu ak i ndam te aha wallahi demeewut noona suñu borom moo ko diglee ñu war koo taxaw ana kon lu ñu war yow mi nga xam ne bisub Tabaski fexe nga ba am yëre bu bees taq bu cher loola jafewut def nga li gën a jafe ana lan moo la war lu bari ci ñuy julli ji ala am na ci ñu bari ci ñoom xëyun sax julli fajar te yow miy julli ji bisub xëyit na nga xam ne looloo ngay def sunna képp la ala kulli xaal nag bul def mukk sunna di bàyyi farata xëyoo julli farata muy fajar waaye fonk nga lool teel a yeewu ga sol sa yére bu yees ba fas yéene jëwali ca barab ba ngay jullee yóbbu sa téléphone ngir sinap ko fas yéene itam wane rek ne julli nga ah yàlla day xamul am ngistal yàlla xamul itam nax sa bopp yàlla xamul itam jéem a nax nit ñi déedéet li ngay def rek mooy ala kulli al xamal ne yàlla moo la ko sant naa ko def ni ko yàlla bëggee waaye bu ko def ni nga ko bëggee beneen bi ci topp muy xar mi nga xam ne mooy xaru Tabaski ndax ku wax Tabaski boo dikkee ba ci xar war nga faa taxaw lu jël sa temps ala kulli xaal sunu maam Ibrahima alayhi salaam sunu borom daa wane ci moom njàngale ngir jullit ñëpp am liñ tudde tawhid mooy tax nga xam sunu borom xam gu wér tawhid mooy tax nga xam kattanuk sunu borom màggug sunu borom yërmaande sunu borom waaye sañ-sañuk sunu borom loolu tawhid mooy li la koy jàngal sunu maam Ibrahima nag yàlla daa jàngale ci moom mu wan ñu ñun jullit ñii
bokk ci sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ana nan lañ war a sàmmoo suñu diggante ak tawhid. suñu maam Ibrahima alayhi salaam dund na daanaka lu jege téeméeri at lu mat juróom-ñeent fukki at loo xam ne amul doom te mi ngi ak soxnaam yàlla dogal ba mu amee ba ko yàlla mayee fa àpp ba jot mu am fa doom yàlla mi dara tawut jaare ci moom ay mbir mu tëdd gént yàlla ne ko rayal sa doom ji te moom rek la am ci doom te yeex na koo am bi doom ji dëgëree ba toll ci waxambaane muy Ismaayila yàlla def ci moom ay jeexit jaarale ci moom mu gént yàlla ne ko rayal sa doom ji su maam Ibrahima ngir yàlla wan ko tawhid yàlla itam jàngal ñu surtout ñun waa Sénégal ñu war a tirer leçon bu baax ci am kilifa ak topp ndigal très important am kilifa ak topp ndigal yàlla digal sunu maam Ibrahima ci ay gént mu rey doomam ji xoolal bu baax li ma lay waaj wax te nga bàyyi ci xel te xam ne Tabaski source bi rek lay jàngale dafa bëgg yow julit bi nga xam ne nit ki defut lu gën topp ndigal te bàyyi ay tere waaye nit ki defut lu dul dundam gi passé mu am ci am njàngat ku dem ba jege téeméeri at amoo doom yàlla may la doom mu nekk doom ju góor ju rafet sàmm lool te am diine te déggal baayam ba nga ko amee yàlla wan la ci ay gént na rey ko nga ñëw ci sa doom bu góor ne ko man kat damaa gént sa borom ci biiri gént mu ne ma naa la rey doom ja am imaan waaye am tawhid gu mat sëkk gum jàng ci baayam ne ko bàyyi de li la yàlla digal na nga ko def ci sama jëmm ji mooy nangu naa nang ma rey ginnaaw ndigalul yàlla la waaye suma Ibrahima yëmut ci loolu ngir bañ rek ay dogal ak def la ko neex daa dem waxtaan ci ak soxnaam ne ko man de damaa gént yàlla digal ma rey sama doom ji soxna sa tontu ko la ko doom ja tontu ne ko yow day Ibrahima xaritu sunu borom nga ndax yow da nga am garaatu xalil yàlla moo la digal nga rey sa doom ji digal gi la ko yàlla digal nag mënoo lu dul jëfe ndigalul yàlla aha mbokk yi surtout sunu mbokki jigéen ñi li ma leen di dénk foofu na ngeen xam ne lu ngeen mën a def ci àdduna dara gënu ca jiital ndigalul yàlla waaye la ca topp mooy nga topp sa ndigalul borom kër yii xew ci Tabaski de ay catastrophe fekk na Tabaski jot na nga teg pression bu metti sa borom kër ngir mu dem uti xar mu seer te xamoo ndax doole attan na ko Tabaski jot na nga teg pression sa jëkkër ngir mu uti ay yére te Tabaski du pour ay yére naam l'islam bëgg na bisub Tabaski nga sol la gën a riis ci sa yére waaye nag tegu la pression ci lan lu bees ngay sol ala kulli haal la gën ci sa yére rek ngay sol ñun nag Sénégal dañu mën a roy dàq ay aadaat lan yor yoo xam ne fii rek la xewut feneen Tabaski ñëw na nga teg pression ci sa bopp am xar mu seer lool ak fi jamono ji toll Tabaski ñëw na nga teg sa bopp pression wu jasneer ak mbooleem xeetu tisi yi ngir sa njaboot pression lool ak seeraay bi Tabaski ñëw na nga teg sa bopp pression wu sa njaboot ci wàllu tisi bi ak fayu ñaw ga ak lañ war a lekk ci ay xeetu ndugg ak ya ca aju ila axiri ana nooy def kon da ngay xam ne Tabaski sunna la te yàlla kat tegul benn jaam lu mu attanut ndax laa yukallifu laahu nafsan ila wus'aha yàlla tegul benn bakkan lu mu attanut ginnaaw farata rek la yàlla tegul loo attanut julli li muy diis ak li muy kawe yàlla suñu borom dala ciy jàngal yow jullit bi na la tanha anil fahsaa'i wal munkar su ko defee julli nag dafa may sart bis boo demee ne sa wérgu yaram attanu ko su boobaa mënoo taxaw na nga ut foo wéeru boo ko mënul nga toog soo munta toog mënoo yëpp nga tëdd boo munta tëdd na nga man rek ngay def xoolal yàlla bu baax ba muy jàngale yow mi nga xam ne mënoo woor ala kulli xaal la nga mën ngay def yow mi munta aj màkk far na la wàcc yow mi munta natt azaka ndax amut sa alal wàcc na la noonu rek nag mooy jëm ci ko Tabaski yow jullit bi nga xam ne gis nga sa mbokki jullit yi rek di def ñii mën a jënd xaru 1 million ñii mën a jënd xaru 800 000 ba 200 000 yow sa poos matewul jënd am xar na nga xam ne Tabaski wàcc na la yow boo Tabaski wut am nga tiyaaba yi ñu Tabaski am ndax kan moo dox sa digg Tabaski woo nga am tiyaaba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa am bis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci fan yu mujj yi mu yut ñaari xar yu baax lool te rafet lool rey benn bi na man yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rey naa ko ngir jooxe ndigal lu ma yàlla jox ci sunna Tabaski mu wàcc ma daal di jël beneen bi rey ko ne man yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rey naa xar mi ngir képp koo xam ne da ngay ñëw ci sama xeet yi ba àddunay tukki te amoo lu la mën a may nga Tabaski man yonent bi yóbbaale naa la ci sama xar mi ma rey ngir jullit ñëpp tàbbi ca xar ma kon yow jullit bi na nga xam ne amoo loo Tabaski wàcc na la te dara du la ci fekk te am nga tiyaabay Tabaski ndax yonent bi yóbbaane la ana nooy def rek yow jullit bi nga xam ne mën nga Tabaski na nga xam ne suñu borom li ko gënal ci jullit ñi mooy solidarité yàlla dafa bëgg ko fonk nit daf ñoo digal nañ fonk nit ala kulli xaal yow doomu aadama bi am nga 1 million 500 am nga 2 millions mën ngaa jënd xarum 500 000 yow ko sa kër sa dëkkandoo yi di ko gis seen doom yi am pression bu ñu teg seen bàyyi seen jabar yi am pression yu ñu teg seen jëkkër yi loola bu mu la ca fekk ndax àq dafa sew te cat dafa gaaw jëndal sam xar mu jar 300 000 ba 500 000 boo ko mënee
yeneen 500.000 wala yeneen 1 million yi nga jënd ko xari 150.000 wala xari 25.000 séddale ko mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ay faqiir lan wala ay miskin lañ sax nag ala kulli xaal ñu séddoo ko nga am ca tiyaaba yi def lu baax. kon mbokk yi yéen a ngi ànd ak Serigne Khadim Ndiaye ci télé bu mag bii di Guédiawaye 72 ci émission bii di yaatal mu ñëw ak yéen tey ci wàccaayu Tabaski ma ñëw rek ci benn xisas bu am solo boo xam ne sunu jàmbaar ja muy Serigne Abdoul Ahad jàmbaari l'islam Serigne Abdoul Ahad soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne jàngale rek lay def ci jamono ju nekk daa am jàngale bu rëy bu mu jàngale woon ci ay jamonoom dafa am bis mu ne mbokki taalibe yi Tabaski de jege na ma bëggoon suba yéen ñëpp ko man na ngeen jege si ci sama kër gii bu ko defee ñi am Tabaski ak ñu Tabaski amul ñëpp nañ ñëw lam ci jublu woon mooy jàngal nit ñi Serigne Abdoul Ahad yàlla nañu ko yàlla fayal ba mu defee loolu ba waxtu wa jot ci suba ñu baree bari daal di ñëw bi Serigne Abdoul Ahad dugg see ci salle bi fekk mbooloo mi bari lool mu nuyoo jullitam daal ne ma bëggoon ñi am Tabaski ñëpp nañ toogee wet gee ñi amul Tabaski nañ tooga nee lu néew ca nit ña am nañ Tabaski toog ca wet gee tuuti lool néew waaye ñu baree bari ca mbooloo ma dem toogee ca côté gële yaakaar ne Serigne Abdoul Ahad da leen di jox am Tabaski wala da leen di jox ay xar Serigne Abdoul Ahad ñëw nuyu leen jàmm santeeg ñoom jàmm sante bu yàgg ne leen mbokk yi sàllaaw demoon Abdoul Ahad Mbàkke may wax ak yéen ma bëggoon yéen ñi am Tabaski rek ngeen ne am ngeen ñu ne ko waa Mbàkke ñun de am nañ mu ne yéen ñi amul Tabaski kon amoo leen ko mu ne waaw mu ne yéen ñi nga xam ne amu leen Tabaski amoo leen fenn fu ngeen ko yaakaar ñu ne ko déedéet mu ne te mënoo leen koo leb ngir fas yéene koo fay ñu ne déedéet mu ne te Tabaski amoo leen lenn la ngeen xam ne bu ngeen ko defee rek du ngeen ca daj benn coono ñu ne ko déedéet mu ne kon Tabaski wàcc na leen yéen ñu ko am Tabaski leen Tabaski war na leen xoolal jàngale boobu di jàngale sariya waaye di jàngale l'islam bi gën a diggu doomu yow julit bi del def loo man yow julit bi del wax loo man yow julit bi del dugg ci bunt boo xam génnuwaay ba ak génn jaaruwaay ba Tabaski boo ko mënut sañ nga koo leb ak lu dul Tabaski waaye boo yaakaarul fay ga ca waxtu wa nga leb borom bu ko leb bu mu la ca fekk wàcc na la Sénégal nag am nañ complexe gu toll ni sa dëkkandoo bi jënd xarum 500.000 lay sa yitte rek mooy naa jënd bu ko ëpp ndax yàlla may na la ko yàlla yemanut wërsëg yi yàlla kat moo sàkk jaam ñëpp moo yor seeni wërsëg alxuraan day wax ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risquha yàlla moo sàkk jaam ñëpp waaye moo yor seeni wërsëg waaye tollilu ko te kenn ku ne dina la jox sa wërsëg bu leen fàttaliku mukk am na mala yu nekk ci àll bi fañ nekk ala kulli haal suñu borom dina leen xont ndax moo yor seeni wërsëg ndax da koo wax gaynde ci àll bi la dëkk heure bu xëyee dina lekk bala moo lekk day dem fàddal boppam lu bees tàq lay lekk te heure bu xëyee lekk tan ci àll bi la dëkk day naaw ba gis lu dee ba medd mu ñëw tiim ko dóor koo lekk te heure bu xëyee dina lekk sànq lañ ak xorondong ak mboolem njanaaw yi ci àll bi lañ dëkk ak picc heure bu ñu xëyee danañ gis lu ñu xewloo kon ala kulli xaal yow julit bi na ngay am xel mu dal waaye na ngay am tawhid sa diggante ak sa borom Tabaski luy ñëw rek la di dem di ñëw rek di dem fekke nañ ko nangami at di ñaan yàlla fekk ko at yu baree bari rek waaye Tabaski jii ñëw bu mu la teg pression ba nga xam ne taloo li ngay def wallahi azim am na borom kër yu baree bari bisu Tabaski dina jot seen njaboot di lakk yàpp wi di togg yàpp wi ñu tiim ko du lekk du leen saf dara ndax coono yeen daj ba am ko ndax leb gan ko leb ndax la gàllu ci seeni loos te mënoon a ñàkk bu ko defee ndawal gi au lieu que mu neex ci ñoom ña ngay xalaat bor ya fan laay def ba fay 300.000 yi diggante fii ak weer wi dee soreetut Tabaski gi dafa fekk weer wi xaw a sori nan laay def su boobaa nag rikk waaye na nga xam ne yàlla sunu borom bi day bind na jaam ñi waaye kenn ku nekk la nga attan rek la lay yen yàlla diglewut lu kenn mënut lu mu la digal mën nga ko gis nga bi aj màkka soree ñu dëkk ci réew yi sori aj màkka ay moyen di ko def yàlla dana julit bu nekk benn yoon la war ci sa dund boo ko xasee def rek wàcc na la soo demaatee nag demaat loolu ay siyaare rek la waaye farata bu njëkk bi rek mat na lam ci jublu mooy julit bu ko man war na la lan mooy julit bu ko man julit boo xam ne mën ngaa fay say bor ba mat am dépasse su dem bay ñëwaat yoróoloo fi kenn bor kër gi it dépasse bi mat li ngay def sa wérgu yaram mat ko te la ngay def it nga man ko yow war na la ala kulli xaal mën ngaa dem boo ko weddee man ko te mënoo ko sa génn ci lislaam day daal di taxaw kon nag bu ko defee ñun mbokki taalibe yi nañuy laayante biir ci bis yi nga xam ne dafay ñëw ak a dem ma taxaw lu tuuti itam ci xar mi mbokk yi xam ngeen ne Tabaski bu yàlla dogaloon sunu maam Ibrahima jël Ismaayila teg ko ba tëral ko fas yéene koo rendi te Jibril ñëwul doxal ndigalu suñu borom la su boobaa kat ala kulli xaal julit bu fi amati ak njaboot sañes ngaa jël ci góor ña daal di rey ndax sunna rek la waaye suñu borom ku xarañ la te lépp ci xekk ma la koy def kon li ma doon jàngale sànq na ngeen ci bàyyi xel yow soxna si nekk ci kër gi na nga xam ne defoo ci kër gi lu gën topp ndigalul yàlla ginnaaw bu ndigal yëpp matee nga topp sa ndigalul borom kër nga yar ci sa njaboot ndax jigéen kat mooy li nga xam ne munta ñàkk di wane exemple bu rafet yonent bi nee na woon al umul madrasa jigéen mooy école su baaxee lépp baax waaye bu yéesee lépp daal di yées yow soxna si nekk ci kër gi bul teg pression mukk sa borom kër di ko yen lum attanut
ndax tabaski sabab bi soxna sa Ibrahima sa ñëwoon teew ba ko Ibrahima ne ko sa doom jii kat dama koo bëgg rey ci ndigalul yàlla soxna sa daal d'accord total ne ko jëfeel li nga xam ne yàlla moo la ko digal ndax sunu soxna yi ñi ngi jëfe loolu ci ñun nangul ñu déggal ñu yërëm ñu suturaal ñu surtout nag ab sëy day li ko yor mooy sutura benn jigéen du matale mukk fara tey sëyam ci borom këram lu dul ne daa wane sutura ci borom këram muñal ko ak sutura ndax muñ dafa jafe yàlla bu naan inna allaha maha saabirina xam ngeen ne muñ yombut man yàlla maa ngi ànd ak way muñkat yi yonent bi nag da caa teg lu am solo dane as-sabru nisful iman nee na muñ mooy génn wàllu ngëm kon su ko defetee nañ xam ne ñun yéen borom kër yi sunu soxna yi nañ ñu déggal nañ ñu muñal nañ ñu suturaal bu yu mel nii jub seetee muy tabaski di korite di màggal ak bis bu diis bu ne képp ku ko ci man te man ko loo yor ci teraanga na nga ko dimbalee sa borom kër ndax joxe dépasse dong lu diis la waxantuma laak li war ci ay war-war te lu ci lu baree bari sunna rek la xotti nanga ma ñawal te jigéen ñu baree bari ala kulli xaal nañuy defee ci bisu tabaski dara àndu ci ak diine da nga ciy gis koo xam ne ab bisu ci bu ndaw lay ut de loolu du diine teg ab cheveux naturel am du diine teg ay lanteem ak i xefam du diine pose ay xefam pose ay ongulam du diine ut yeneen ak yeneen ci yu bari teg ko pression jëkkëram te loolu du diine sa jëkkër nag da nga koy jiimu bëmax ci lu nekk diine génne ko ci lu nekkul diine jàppale ko ci lu nekk diine te moytul ko lu nekkul diine ana loolu mooy lan tabaski jege si na yàlla wax sa borom kër bii bu ko mënee na jënd am xar tuur deret ji rek te xam ne loolu mooy farata ji léegi nag sa borom kër am na am xar mu mën a jar 100 000 150 000 ba 200 000 nee ko nijaay tee ñoo jënd xar muy petit yemamaay ñu xool lu muy àndal ci am ndugg bu ko defee ñu mën a xottil xale yi ginnaaw xale yi ñoom seeni morom dañuy solu ci sutura kat te xale xamul lu dul ab sac te xamul dara bu ko defee ñu jéem leen a kotuwaay ñun ñu muñ ba déwén lii mooy jigéen ju baax ci ab sëy soxna jaariyatu laa day xam ngeen ne mos naa toj ak gaalam jaay ko defar ko ngir ut café gum tàngalal borom këram loolee may na ko mu am lu jenn jigéen amutoon ci àdduna maam Anta Njaay Mbàkke ku xool nam def diggam ak soxna jaara ku xool nam def diggam ak sëñ Mor Anta Sali xamal ko ne ko day soxna sëñ Mor yërëm naa la ci daara ji ma bëggoon rek nga ut keneen muy sama rakk bu ñëwee jàppale ma ci daara ji yow it nga gën a am ndëgër laay ngir taxaw doo ngay nekk ci daara ji sëñ Mor Anta Sali wax soxna ma Anta Njaay ne ko loolu day xam naa ne lu rafet la xalaat bi nga ma waxal waaye jamono daa metti jamono am fu mu toll man loolee nga may wax de mënuma ko ci wàllu am soxna Anta Njaay Mbàkke xamal ko ne ko day lépp lu ma fi yor te moom ko muy ay takkaay muy ak gaal muy lu ma moom jox naa la ko addiya jox naa la ci ndigal jaay ko ngir nga am can ngir nga am loo ëndee rakk ju ma wuutu ci biir kër gi ñu ànd liggéeyal sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam xoolal fa jigéen ju baax di jaar waaye xoolal ku mel ni Asiya bintu Mushahib xool leen Asiya moom i nekkoon soxna Firawna tegu woon na ci ay sartu yu baax ba am ngërëmul yàlla donte ne borom këram ku yées la kon ndekete yow jigéen gi sa borom kër mën naa yor melokaan wu ne waaye bëgg yàlla ak topp yonent bi salaay salaam mën na laa may sa borom kër jikko ju mu yor yow boo yoree jikko ju baax rek mën ngaa yóbbu sax sa borom kër ajjana yóbbu sa njaboot ajjana ngir say jikkoy rafet ndax yàlla kat ba muy tàgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam da ko wax ci alxuraan ne ko wa innaka la ala xuliqil azim ci suratul nuun wal xalam loola kon julit bu nekk war ngaa tiire leçon ci na jikko ju baax rek moom la ñuy gënantee kenn gënul kenn ñëpp a yem ci yàlla waaye li alxuraan wax rek inna akramakum indallah atqaakum kon yéen soxna yi ba leen di ñaax na ngeen farlu ci topp sàkku ngërëmul yàlla waaye bu loola jàllee ngeen sàkku seen ngërëmul borom kër lépp loo xam ne sa borom kër am na ko na nga ko jël jëmi koo def waggar ko teg ko ci place bu baax ba amul sa borom kër di yokku ba mën a ut ay ñaareel ki ñetteel ngir njaboot gi gën a barkeel ngir ëllëg nga bokk ca ñette xeña lépp loo xam ne sa borom kër mënu ko nga dimbale ko ci ba man ko waaye teg protection sa borom kër teg ko ay sart lii de bokkul ci diine ma ñëwaat bu baax ci xar nag nekk loo xam ne mbokk yi dafa am solo ci tabaski ndax ku wax tabaski indi am xar keroog bi yàlla waxee sunu maam Ibrahima na faat kii nga xam ne mooy doomam ji yàlla borom bi subhanahu wa taala feeñaloo ko ci ay gént Ibrahima ñëw ci doom ji muy Ismaïla xamal ko ne ko da yàlla damaa gént mu ne ma rey la Ismaïla nangu ngir mu rey ko xool leen bu baax doom ni muy toppee ndigalul yàlla ak sàkk ngërëmul baayam kon yéen doom yi na ngeen xam ne fii ci àdduna na ngeen uutu seen baay ci kër yi waaye na ngeen sàkku seen ngërëmul baay olof yi nee nañ barke baay moo koy joxe kon topp sa ndigalul baay jaare ko ci ndigalul sunu borom dana may doom ji raw ci njabootug baayam waaye dana may doom ji yàlla remplacer ko ay yëf yoo xam ne mënu ko woon a am te dama koy wax ci télé yu bari nee naa leen doom joo xam ne dangaa judd fekk sa yaay baax sa baay baax nga fexe ba làqu seen i ngërëm heure boo jógee di wuti da nga am loola sa coono mayut loolu mooy dëgg doom ju làq sa ngërëmul waajur rawatina wu jigéen wi ba sa waajur bég ci yow heure boo jógee di wuti aw ñaq da nga am loola sa coono mayut
kon ñun doom yi rikkuwaay fa ko Ismaïla tegoon rek ba sàkku ngërëmul baayam ak joxe faratay sunu borom ji ak digal gi ko yàlla digal Ismaïla am na ca far yàlla wuutal ko am xar yàlla yemut ci wuutal ko am xar waaye far na def ko mu nekk ab yonent loolu nag la koy may mooy nga gëm am imaan gu dëgër la koy may mooy ngay dundee tawxiid la koy may mooy nga tënku rek ci ndigalu sunu borom waaye nga tipit bu ginnaaw bu ndigal li jàllee nga tënku ci sàkku sa ndigalul ñaari waajur keroog bi ko Jibril remplacé xar mi ca la njëkk a gis am xar mu mat sëkk doon góor rafet yàlla daganal heure bu bis booba ñëwatee ci waxtu woowee na jullit ñëpp dem ala kulli xaal ni nga xam ne moom mooy joxe farata jooja nuñ koy joxee mooy dañu wut am xar ci buñ ko mënee tuur ko te jublu ci sàkku ngërëmal sunu borom ngir roy sunnas Muhammad waaye ngir roy sunnas ki nga xam ne mooy sunu maam Ibrahima xalilullah ndax yonent bi noonu la ko doon defee sunu maam Ibrahima maam la ci yonent bi mbokk yi xar moomee ngay rey jariñu dara yàlla nañ ci bàyyi xel foofu sax dinaa fi jàngale benn sew-sew ci fiq yow mbokk jullit mi nga xam ne danga am tudd bisum tabaski nga am ci doom war koo tudd ci bis bi sa loxo jutut sa ginnaaw amoo lu dul mennum xar tabaski war la tudd doom ji war la na nga xam ne xar moomee mënoo cee fas ñaari sunna yi déedéet bu ko def mënoo cee yéene tabaski am ko yéene ci am tudd am ko déedéet ana nooy def su boobaa tabaski daa ñëw ci sa kaw tudd sa doom ñëw ci sa kaw tem tomboog bis bi nga war a tudd sa doom war a tabaski mennum xar rek nga amoo ñaar kon boo ci yéenee tabaski gi yéene ci xar mi amoo tabaski amoo am tudd nooy def da nga ci yéene tabaski ndax tabaski moo gën a nekk sunna tudd sunna tabaski ci sunna mu akada la sunna yu kawe yi la sunna tudd du sunna mu akada moo gën a oyof tabaski moo ëpp doole kon su boobaa nag na nga xam ne am tudd du weesu diirug dund li ngay def mooy sàkku fas yéene amum tabaski roy ko ci sunu Ibrahima te xam ne benn yoon lay ñëw ci at mi mën nga cee amaat ay doom wala yàlla mën na laa may ay doomi doom tañ fekk ko soo amee ba jamono neex nga am tudd amum xar heure bu la neexee mën ko rendi yéene ca ala kulliyaar rek yàlla tegut kenn mu atanut foofu itam ba tey sunu mbokki soxna yi ku wax tabaski wax yére wax dàll sunu mbokki téer yi ndeysaan di ay jàmbaar loolu ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm ndax itam li ñuy def daa bokk ci farata nga bokk cim réew bokkook sa mbokki jullit fexe ba nekk ab téer dafa am ku màgg ku tedd ci lislaam muy sëriñ Souhaïbou Mbacké yàlla na ko yàlla dolli tawféex radiyallahu anhu sëriñ Souhaïbou bu dee ku fonk woon téer yi la ak médecin yi ba daana rotal ci ay kàddoom ne su ma nekkoon xale yàlla dogal ci man may sàkku ji menn métier dinaa jéem a doon ab téer ngir tiyaaba ji ci nekk waaye dinaa jéem a doon médecin ngir tiyaaba ci nekk lan moo tax sëriñ Souhaïbou daan wax loola ab téer kat moom mooy ñaw jullit ñi di ko sol waaye ban téer ci téer yi téer boo xam ne li ngay ñaw sàng na awray jullit bi téer boo xam ne li ngay ñaw de yaa ngi ciy jaamu yàlla waaye yaa ngi jëme joxe ci faratay sunu borom ndax dafa am fardul kifaaya ak fardul ayni ñëpp mënuñoo nekk téer bu ko ñenn ñi nekkee rek danañ kifaaya waale ñi ci des farata ji daal di wàcc ñëpp kon am na ci métier yoo xam ne ña ko nekk mat nañoo ñaanal téer yi yàlla sàmm leen yàlla aar leen te defal leen jàmm te ñu yàgg ak yéen ngeen yàgg ñoo ñawal lu rafet ana lan mooy médecin sëriñ Souhaïbou bu dane ñi nga xam ne ñoo nekk ay médecin yàlla mooy tawatal yàlla mooy wéral yàlla rek moo am kàttanug rey yàlla rek moo am kàttanug dekkal waaye yow médecin bi nga jàng am paj wuuti ci loolu yi ba bépp doomu aadama bu am mettit nga laabir doxal diggante ak sa borom faj ko ba mu wér loola day na nga xam ne tiyaaba ju rëy rëy la waaye kañ lay nekk tiyaaba mooy ginnaaw boo nekkee ab jullit bu mag am ci yërmande lool képp koy faj ngay wane sa diggante ak moom yërmande faj ko dawal ci yërmande bu waree fay genn fay gu seer gi sax nga yërëm ko te xam ne mettit xajut ci nit yooyee manees na cee jaamu yàlla yu kawe kon sëriñ Souhaïbou Mbacké moom seexul xadim radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla dolli leer noonee ca laay profité di siyaare ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Say di ab doo xalifaam di taawam di jàmbaari lislaam di ko nuyu gu màgg nuyu gu tedd di jàmbaari lislaam sëriñ Cheikh Say Mbacké sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou yàlla na yàlla dëgëral ko te kattanal ko maa ngi siyaare baax taawam bu mag bii nekk ci géejawaay fii ci cité Aline Sow muy soxna moomi moom sëriñ Cheikh Say di jàmbaari lislaam di jàmbaari géejawaay waa géejawaay gépp ameel ko njukkal ndax lan taxaw gi mu fiy taxaw liggéey maamam bi ci daaray alquraan yi waaye ci daaray xasida yi waaye mu ànd kook rakkam yu baax yi ku mel ni sëriñ Salihu Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Say sëriñ Salihu Mbacké moom soxna Tahira Jaxate waaye sëriñ Salihu Mbacké jàmbaari lislaam moom it di nuyu waare waa ñi nga xam ne mooy daayiraam yu mag yi nekk Dakar boo ci tuddee rek ñi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar ak Malika mu mat sëkk waaye noonu laay siyaare Baye Lahat Say sëriñ Abdoulaat kenn ci njabootuk sëriñ Cheikh Say gi moom li mu doon doomi sëriñ Cheikh Say wax naa ko ci télé yu bari ab taalibeem la sëriñ Abdoulaat moom sëriñ Cheikh Say ku bëgg sëriñ Cheikh Say jeex tàkk ci baayam ba
bëgg ko lool fonk ko sëriñ Abdou Lahat Mbacke moom sëñ Cheikh Say Baye Laat ñoo ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm di la ñaanal sutura ci barkeb sëriñ Saliou waaye noonu yi la ñuy siyaare mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp mbokk yi ñu ngi ci tabaski ñu bëgg cee joxe ay dars rek bu ko defee nag bu tabaski jege see ak événement yi dañuy seetlu bu baax li nga xam ne ñoom lañ tuddee addu kalpe muy sàcc si ñu farlu lool di def seen liggéey kon yéen it ñu ngi leen di gën a farluloo yéen ñu jënd am xar te yeew ko ci tabaski gi jege na ngeen ci farlu parce que xar yi daa seer bu ko sàcc see yóbbu ko dañ leen di lor te man ngeen a bañ a amum tabaski te loolu du seen yéene yéen sàcc si itam xam naa du ngeen sax jëfe suñu ndigal waaye ngeen bàyyi sàcc baaxut yàlla nañ ci yàlla musal te ngeen bàyyi alali jàmbur yi ab julit du sàcc ab julit du fen ab julit day yéene mbokki julitam yi aw yiw ab julit day sax ci waxooloo li naasi husnan ba tey yéen sëfoor si di suñuy mbokk di suñuy rakk di suñuy mag di suñuy xarit ngeen am yërmande ci événement yi tabaski jot nit ñi war a dem ci seeni village xar yi seer lool tisi yi seer lool dàll yi seer lool ndugg mi seer lool yéen ngeen ñëwati gàll ca paas yi seer lool loola war ngeen koo xool te ala kulli xaal ñun ñi nga xam ne dañuy dem ci village yi di dem ci dëkk yi di tabaski ji ñun kat defuñu leen dara bu dee da ngeen ne bu ngeen yebee yóbbuñu du ngeen yebaat waaye ñun bu ngeen ñu yóbboo yéen a ñuy indiwaat de bu fekkee da ngeen ñoo yeb yokku paas yi yóbbuñu ndax bu ngeen ñuy indiwaat da ngeen ñuy wàññil paas yi ah déedéet kon dee leen ci rus ak di ciy liggéeyal yàlla bu tabaski jotee ak màggal ak korite ak gàmmu ak mboolem xew yi xew yéen ñi nga xam ne yéenay sëfoor si na ngeen waxtaan ci seen biir xool ana nan ngeen di def ba soutenir ñu xool ana nan ngeen di def ba def seen participation ci liggéeyal yàlla ci yóbbu gi ngeen ñu yóbbu réew mi dañ koo bokk réew mi metti lool dëgër lool nekk ci tabaxaat ak defaraat ñoo ngi siyaare bu baax son excellence monsieur Bassirou Faye Diakhar Djamar Faye président de la république di président tous les sénégalais ñoo ngi koy siyaare di ko ñaanal yan bi oyof lool tem attan ko te yàlla soutenir ko jàppale ko mbooleem ak gouvernement bi fi nekk ndax réew mi kat bu jagee sénégalais yépp ñoo ci bénéfice réew mi bu yàqoo sénégalais yi ñoo ciy perte kon ñi fi nekk te yor réew mi nañ am xol bu rafet yéen a leen jàmm te di leen ko ñaanal te àndee ak ñoom jàmm ji itam bu ko defee mbooleem secteurs yi kenn ku ne ca la nga nekk ca nga mën a jàppale réew mi tey nag maa ngi ci sëfoor si yéen a yor transport bi na ngeen oyofal xool seen diggante ak yàlla xool nu ngeen di participer ci développement réew mi bu ngeen jëlatee seen i oto fas yéene cee yàpp clients yi yóbbu leen ci gox yi fasantikoo ci réew mi na ngeen ci xool seen diggante ak yàlla xool ci seen diggante ak liggéeyal réew mi waaye xool ci itam seen diggante ak nan ngeen di def ba participer ci développement wu réew mi développement bi nag kenn ku ne dañ cee war a bay sa waar muy baykat yi muy nappkat yi di sàmmkat yi ak ci mbooleem secteurs yi ba ci culturel ñëpp war nañoo xool ana nan la ñuy def ba wàññi ndax am réew day toll foo xam ne kenn ku ne da ngay not sa bakkan bàyyi sa morom jaar ci sa kaw ngir réew mi daal di jàkk waaye bu kenn ku ne xaar ma seeral rek réew mi jege si ñu def lu metti boo demee ci marché bi ñu seeral ndugg mi te am na ci yoo xam ne dañ koo subventionné waaye du ñu respecté loola nag bokkul ci ak jaamu yàlla te du yëfu jullit bu nu wàññeetee yéen ñi nga xam ne yéen a seere njaay mi na ngeen wàññi ànd ci ak réew mi ngir réew mi mën a dem ca kanam waaye dañ ciy gis commerçant yoo xam ne bu ñu wàññee ceeb wala diwlin wala ya ca topp ñoom dañ koy rënk stocké ko denc ko di xaar mu manqué ngir ñu mën koo yokk loola ñaaw na loolu ci am réewum jullit da nga ciy xool yenn ci téer yi bu lenn li jegesee ñu yokk seen loxo ci yenn ñaw yi ci yenn yi ñawal soxna yi nga xam ne ndeysaan suñu mbokki soxna yi ñoom ndeysaan yàlla leen yàlla dolli yërmande mënuñ ko bu baax seen jëkkër yi sonn nañ ñu war leen a jàppale ci côté yu bari waaye lépp seer beneen bi ci topp ginnaaw boo xamee ne transport bi dañ koo yokk te dara ñi ko yokk ñoo nekk ci marché bi ci tali bi rek defe ko ni mu leen neexee ñi jëm ci ndugg mi yokk ko nam leen neexee ñu jëm ci téer yi yokk ko nam leen neexee ñu jëm itam ci location bi lu mat a taxawlu Sénégal dafa metti ñun ñuy dund location xam nañ ne location lu tar la dëgg la nit ki tabax këram da ci ay coono jënd teereem xamoo yan anam la ko amee doo ñëw rek poñe ko ne ko wàññi ko waaye nit kookee nag su fekkee ab citoyen la dëkk ci réew mi bëgg réew mi jag moom kenn jiituwu ko ci defar réew mi na xam ne ala kulli xaal dafa war a participer ci développement réew mi kër gi maa ko defar maa ko moom mënoon na maa dund ba dee du ma am kër gënuma ñu dee gënuma ñu dof gënuma ñu nekk ci prison yi gënuma ñu nekk ci hôpital yi ana kon lu ma war mooy damay xool sama diggante ak yàlla ñi ma nga xam ne maa leen tane amuñu kër ma am ko man naa wàññi location bi jaamoo ko yàlla waaye naa wàññi location bi nekk un citoyen modèle un citoyen noble ngir participer ci développement réew mi lii mooy nit ku bëgg sa réew avancé kon yéen transport yi yéen commerçant yi yéen tailleur yi yéen ñi moom kër yi location yi surtout na ngeen dawal yërmande ci askan wi lu Bassirou Diomaye Faye bëgg-bëgg réew mi avancé te jikko yi sellut xol yi setut nit ñi yéenantewuñ jàmm dañuy sonn rek waaye dëkk boobu du avancé kon nañu fi yem a góorgóorlu xool ana nan la ñuy def ba jàppalante ci sunu biir xool ana nan la ñuy def ba jaamu yàlla ci sunu biir kenn ku tane sa morom ci am xel sax nga woo ko ba mu ñëw nga waxtaan ak moom ci xel mu rafet
ne ko mbokk mi ndax doo defee nii ndax doo moytu lii ndax doo def lii ndax doo wax lii su ko defee loolee jàpp ci développement réew mi la bokk ndax am dompat sax ci sot la bokk yow mi nekk ci réew mi kat na nga xam ne ala kulli xaal defar réew mi war na la ak côté boo mën a nekk yow mi yor sax ab jakarta di ko dawal na la leer ne mën ngaa jàpp ci développement réew mi bul xeeb sa bopp yow mi yor taabal di jaay caaf ci développement réew mi mën nga cee bokk yow mi nekk ci réew mi na nga xam ne ala kulli xaal ci développement bi nga bokk kon nag mbokk yi loolu rek moo nekkoon ngeen ànd ceeg seen mbokk Xaadim Njaay taalibe Sëriñ Saliou mu ñëwoon di jox ay ndénkaan ci tabaski gi waaye indi ak yéwénal ngir ñu àndee ko incha allahu rabbi dinañ ñëw ci beneen tomb ngeen ànd ak Sëriñ Xaadim Njaay ci émission bu mag bi tudd yaatal di taalibe Sëriñ Saliou nekk fii ci Géejawaay TV 72 télé bu mag bi nga xam ne askan wépp ñu ngi koy bàyyi xel di télé bu am solo nag ci diwaanu Géejawaay mboolem Géejawaay amel ko njukkal mu jege leen ci bisi xasida yi jege leen ci événement yi jege leen ci yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu politique wàllu religion lépp mu ciy jàpp kon waa Géejawaay TV gàcci ngalaama ma am sama rakk ju baax nag ñu koy wax Ablaye Sarr moom Serigne Saliou di def bis fële ca Touba gaar bu mag le 23 incha allahu rabbi di ko ànd ak Tawféex Mbaye moom Serigne Saliou werakaan waaye man Serigne Xaadim Njaay ma di ko waxtaanee Serigne Ablaye Sarr sama rakk kon mooy jox dig daje mbokki taalibe yépp fële ca Touba gaar bu mag le 23 incha allahu ci weer wi ñu nekk waaye ma ànd ceeg ki nga xam ne mooy sama rakk ju baax ñu ko wax sëñ Mbàkke Seen sëñ Mbàkke Seen moom Serigne Saliou werakaan mooy def bis bu mag le 20 juin bii ñu nekk buñ tëbaskee rek moom am ay fan le 20 incha allah foofu ca Bambey di fa defal bis bi muy amal Serigne Saliou at mu jot ray di ko defal nag sangam bu tedd ba Serigne Béthio Thioune ren mu jël bis ba dara jaale ko ki nga xam ne mooy Serigne Saliou ndigal Thioune ak Serigne Saliou Daaru Salaam moom Serigne Saliou Saliou Daaru Salaam nag kenn la ci man di sama xarit waaye sëñ Mbàkke Seen ànd caag Serigne Aliou Ngom jàmbaari Serigne Saliou waaye ànd caag sama xarit bu baax ñu di ko wax Serigne Medem Diouf moom Serigne Saliou foofu ca diwaanu Bambey ñëpp xam ko waaye sëñ Mbàkke Seen di ca ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kuréel gu mag gi di groupe Kóllëre di ay xaritam yàgg ak moom lool comme Serigne Mbàkke Seen dig daje le 20 incha allah foofu ca Bambey waaye ma amaat sama rakk ju baax ñu koy wax Serigne Saliou neex jamono moom Serigne Saliou mooy woote le 20 fee ca Touba incha allahu rabbi fan la koy defee le 20 ma ngi koy defee Janatul Mahwa gis bi mu amal Serigne Saliou ren nekk première édition bi Serigne Saliou neex jamono di ca delloo njukkal ki nga xam ne mooy Serigne Béthio Thioune waaye di ca rendre hommage njaboot gi nga xam ne moom mooy njabootuk Serigne Saliou Touré ca Thiès Serigne Saliou neex jamono nee na ren nag da koo def édition spéciale jagleel ko jàmbaar yi Serigne Saliou yépp kon yéen saalihaat yi fu ngeen mën a nekk rek Serigne Saliou neex jamono woo na leen la 20 bii ñu nekk bu ñu tabaskee ba noppi incha allah rabbi foofee ca Touba Jannatul Mahwa waaye ma am sama xarit nag Serigne Samba Xeye mi nga xam ne mooy Serigne Samba Xeye moom Serigne Mouhamadou Lamine Bara la dernière seex de Serigne Cheikh Mati lay Serigne Samba Xeye noo ngi lay siyaare tabaski yéenu jëm yàlla na yàlla defal la jàmm defal la sutura ci barkeb Serigne Mouhamadou Amine Bara sa wéeruwaay ma am nag sama baay bu baax ne ma Serigne Xaadim tabaski gi loo waaj ma ne ko alaaji askiya de tabaski gi la ma na nga ko daan defee rek nga waaj jëme ci man mu ne ma incha allah ci kanam na nga ñëw dinaa la jox xar jox la ay yére jox la nga waajal tabaski gu bu baax nga ànd ko ak mboolem mbokki dongay tarbiya yi alaaji askiya Touré moom Serigne Saliou nee na kon incha allahu rabbi ñu ànd ak yow tabaski ak jàmm ci barkeb Serigne Saliou di siyaare sa soxna su baax si ajaratu Ngoy Fall yàlla sàmm ko te bàyyi ko fi ci barkeb Serigne Saliou waaye mbokk yi ma dem nag ànd ak Serigne Mortala Diop alali borom Touba moom it le 22 bii ñu nekk buñ korité ba pare lay woote foofu ca Touba gaaraasu daaru di alali borom Touba mooy woote cant gu mag gu muy amal Seexul Xadim di ko def foofee ca Touba gaaraasu daaru Serigne Mortala Diop alali borom Touba danañ ko ànd ak yow insha allahu rabbi maa ngi siyaara baax Serigne Baba wakaana xan Serigne Baba Sëy fii ci Géejawaay nekk jàmbaar nekk foofu ci Géejawaay FM ñu di ko siyaara baax jàmbaar yi Serigne Saliou ma am nag sama wóllëre woo xam ne li ñuy wax waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafaraxu taalibe Cheikh bu mag bi Mohamed sopp nabi moom Cheikh moom mi nga xam ne bu ñu ko déggee rek xel yi dem ci guddik Seyduna Mohamed sallallahu alayhi wa sallam Mohamed sopp nabi nag mooy woo mbokki taalibe yépp mbokki julit yépp mbokki lislaam yépp rawatina waa taalibe Cheikh yi guddik delloo njukkal Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam le 12 sulet mu koy ànd ak Sam Mbuub ak ki nga xam ne moom mooy oustaz Pape Anne at mu jot ren nag mooy 7e édition foofu la koy defee ca caaro yi insha allahu rabbi kon sopp na bi ñoo ngi lay siyaare di suñu xarit di suñu wëllëre mbokk yi lii lañ fa amoon tey ñëw ak yéen ànd ceeg Serigne Khadim Ndiaye moom Serigne Saliou maa ngi nuyu mbokki Géejawaay gépp bàyyiwuma kenn di siyaare seen bu mag bii di Géejawaay TV Géejawaay 72 àndoon ak yéen ci wàccaayu tabaski émission bu mag bi tudd yaatal ngeen ànd ceeg seen mbokk Khadim Ndiaye taalibib Serigne Saliou di ñaanal mbokki dong tarbiya yépp fu waaye mën a nekk waaye di ñaanal sama bunt ci yoon wi muy Serigne Alhaaji Mbakke moom Serigne Moustapha Habsa moom soxna moomi moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg te wér te am tawféex te am sutura ñu yàgg ànd ak moom yàgg ànd ak liggéey bi may siyaare sama mag ju baax nag Serigne Cheikh Fall Kane
taalibeb Serigne Saliou di sama mag di ko baax lool ci man yàlla yàlla sàmm ko te dolli ko sutura dolli ko tawféex ak mboolem dongay tarbiya yi fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ngeen gën fee yàgg ñu yàgg ànd ak yéen yépp barkeb Seexul Xadim mbokki réew mi yépp lii lañ àndoon ak yéen tey ci télé bu mag bi Guédiawaye 72 yàlla may ñu am at yu bari fekkee tabaski yu bari barkeb Seexul Xadim wa axiru dahwaana walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به خلما لغوي وخاني بسوء ولي كان بالمنى ولي خال إخلاص وثقت برب الهر